mbokku téléspectateurs yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziara ci guddi bu tedd bi guddi gu mag bi guddi gi nga xamante ne mooy guddi Laylatul Qadri ñëw fas yéene ñëw waxtaanee lépp loo xamante ne ci wàllum diine Kabir TV teewaat fii nga xamante ne mooy HLM 4 daara bi nga xamante ne mooy daara Serigne Touba bu ñu nekk fii ci HLM 1 ci jàkkaarloo gi nga xamante ne mooy Jumaay Abass Sall gis ngeen ni tey sànq ba léegi ñu ngi ñëw li nga xamante ne mooy kuréel gi doon waxtaanee sànq maa ngi ñëw jàkkaarloo ne ak ki nga xamante ne mooy jëwriñu kuréel gi maa ngi sëñ bi nuyu naa la. ñu ngi ziar bu baax kay soxna si di leen nuyu bu baax tey di nuyu mbokki Kabir TV yi déglu télé bi di leen sant bu baax tamit bu baax ci seen teewaay. jëwriñ nan nga gisee li nga xamante ne mooy li ngeen organisé nii mu nekk loo xamante ne guddi Laylatul Qadri bi tey li ci lépp loo xamante ne wàllum diine la xasida Serigne Touba bi tey gi ni nga am ci mbégte loolu la nan nga gisee teewaay. waaw moom koy xanaa ak sant rek sant bu baax a baax ndax guddi yu mel nii bu la suñu borom dimbalee ba nga teewee ko rek ak sant la ndax nit dund na te amul tawféexu xàmmee lu mel nii. kon ñun buñ ko yàlla dimbalee rek bañ teewee ko rek teewee bi rek la ñuy njëkk sante ba noppi it mu nekk guddi goo xam guddi gu màgg la bëri ngëneel ci wet yëpp nag daanaka guddi la boo xam ci la alxuraan wàcc guddi la boo xam ne it bari na li ci xew booy topp sirra di topp depuis yonent yi ba fi ñu toll daanaka guddi yi Laylatul Qadr dafa bokk ci guddi yoo xam guddi ñu ràññat la guddi goo xam ne dafa gën xayru min alfi shahr bi loolu loo ci wax rek wala loo ci def rek ak sant lay doon. moo tax ñun teewe bi ak jëf ji dañ koy santee loolu di sant bu baax a baax wax dëgg yàlla waaw. demoon nañu fi nga xamante ne mooy Masalikul Jinaan mais ma xam ne ñun ñii tey fii nii ñun ñoo bokk li nga xamante ne mooy HLM te sama rakk nekk bokk ci kuréel gi mooy Pape Fili sànq xam naa ni koor gee la jàpp maa ngi tudd soxna Fanta Sukuna ñi am loo xamante ne tey ji teewee nañ fi li nga xamante ne mooy guddi Laylatul Qadr bi tey ji yéen ñi nga xamante ne yor fi ay tout tànk tey loo leen ci tàggatee ci lépp loo xamante ne ci diine l'islam ak li nga xamante ne jaar maam borom tur. waaw moom daanaka xam nga guddi gi sëñ bi da ko daan màggal fa mu ne moom fu mu mës a ne rek bu guddi gi jotee da koy dundal ci wet yëpp nag dundalun gu màgg woo xam ne da ko beroon ba ku ne xam ko ci moom daanaka ci dundam sax bu weeru koor di jëpp day feeñ ci moom ndax lu mu nit mësuloon am ci moom da koy am sëñ bi daa xawoon a jafe ci gis. daa xawoon a jafe ci dégg maam bari waa na ñu daan ne ci këram dañ fa ne ay fan door koy tëj bët waaye weeru koor moom bu jibee ku ko bëgg gis da nga koy gis lu ko laay doon but ci moom di ko bëgg bu weeru koor jibee da la koy jox daanaka buy jib si sax day génn naan leen teertul leen ma gan gii ñëw koo xam ne noonu lay waajee weer guddig Laylatul Qadr bu ñëwee da ciy ràññetlu ci bis bi ba guddi gi moom mooy jug takk ndiggam ñiy jàng mu leen di wër di leen jox ay xéewal di leen di jox ay berne nga xam ne moo leen di toppatool boppam loolu yëpp nag lu mu ci jublu woon mooy wane màggaayu guddi gi waaw moo tax wax dëgg yàlla ñun nit bu yegsee rek dañuy roy ci wet boobu du weesu njàngum alxuraan njàngum xasida salaat ala nabi istixfaar fépp fu waay nekk rek bernde ak sant yàlla ñun daal ci fii la ñuy fexe mu yam fa ba du ko weesu ndax bu ko weesoo rek mën naa jéggi leneen waaye di sant bu baax ndax seen rakk ci mbooloo mi la ne yéen it ngeen ciy def liggéey bu am solo wax dëgg yàlla ñu ràññee leen nag bu baax tubaarkàlla dëgg la wér na ñu ràññee leen bu baax ndax boobu ba léegi gis nañ leen ci lu bari yéen a ngi koy dox maanaam mboolem li ngeen mës a def rek seen jéego weesuwul diine gi. jëwriñ ma am loo xamante ne man mii maa la koy laaj ndax dañuy gis ne ci koor gi boobu ba léegi yéen a ngi togg ay xéwal di ko jox te dañuy gis ne des fois ay daayira yoo xamante ne dañuy maanaam di dem di def ci ay di dem ci tali di laaj ñi nga xamante ne tey jii am na ñoo xamante ne yàlla dénk na leen dara ñi siy jàpp ci liggéey te ma gis leen yéen fii boobu ba léegi yéen a ngi togg ay xéewal di ko jox jaamu yàlla yi ma doon loolu xéewal googu ak xaalis boobu fu muy jógee. waaw xam nga ñun nag dañoo organiser woon noo xam ne maanaam leen lu ci ne dañ koy waajal waxtoom daanaka fu ñu toll nii weeru koor gi bu ñu ko noppee rek ci màggal gi la ñuy jëpp maanaam moom rek la ñuy dëgmal ndax nañuy xam ne mooy événement bu nekkaat lu mag lu ne suñu kanam moo tax fii la ñuy commencé lu ñu am di def lu ñu am dajale jëm ci weeru koor gi fu ñu toll nii ay weer ci ginnaaw lañ tàmbali woon xayma ko bis bu ne war nañ ci séddale ay ndogu ndax léeg-léeg nit liggéey
wàcc tali bi xat ba du mën a àgg këram ci yoon bi lay ndogoo moo tax ñun dañuy fexe di waaye ay ndogu yu yaatu yoo xam ne dañuy dem saliba kuy romb ñu jox la ko def ko ci ay barket def ko ci ay mbuus ba nga xam ne buñ la ko joxee yow li ngay soxla yëpp day nekk ci biir mbuus mi ba noppi it ñi ne fii yëpp di ñëw di dugg ci daara di fi ndogoo kër yi ñu wër yëpp ñu leen defar café di leen ko yóbbul lii mooy liggéey bi nga xam ne ñi ngi koy def chaque weeru koor fukki at nag la am musul dog saa buñ koy waajal rek dañ koy waajal ay weer kenn ku ne génnee sa ñaq yi nga xam ne yaa ko liggéey joxe ko. mais dama gis fii seen daara dafa mel ni ay cadre rek ñoo fi nekk de. ñi ngi sant yàlla daal ñi ngi sant yàlla bu baax ñi ngi sant yàlla waaw mu ngoog xam nga daanaka dox moom li ñuy wax naan du alal mooy def yëf waaye pas-pas moo koy def nit moom boo amee yéene rek ci mbir donte bu doon fukk la sax da koy matale yéene moo kawee yéene mën naa toll fukk jëf ji mbiru jëfu miin fekk yéene rek la ñun nag noonu la ñuy doxee moo tax lu ñu jëpp rek dañ cee may yéene lu ñu am dajale ko jublu ko ci loolu defar ko ba nga xamante ne daanaka day jàpp ni am na ñoo xam ne nag ñi ngi def leer ñi ngi def koor di sedd la ndogu di laaj addiya ak yi ci jëm ñun loolu diñeetuñ ko ndax lu baax la ndax nit mën naa romb bëgg jëf ci yoonu yàlla mu jëf ko waaye ñun moom dañuy fexe di ko defee noo xam ne rek ñun dañuy jël lépp yamale ko si ñun waaw lu waaye romb nag seen ko bu ko indee ñu jël ko waaye duñu génn di laaj ndax dañuy bëgg tiyaaba ji wàcc mu mën a tuuru ci ñun ak sunu njaboot ak képp koo xam ne xam na. mel ni yéen seen daara gi mooy daara bi gën a am classe laa la. alhamdulilah kon alhamdulilah. taw féex la sant yàlla bu baax xam naa du ñàkk ci kanam dinañ dem jël ñi nga xamante ne ñooy soxna yi incha allah ñu bàyyi si kanam ñu ñëw jël li nga xamante ne mooy xasida yi ak kuréel gi mbokku téléspectateur topp leen li nga xamante ne mooy Kabir TV ñoo ngi demaat ci li nga xamante ne mooy jëlaat ci li nga xamante ne mooy kuréel gi mu ànd ak sama caméraman bi jox leen mi antenne bi ba ci kanam incha allah. Raja
ما لا يزال من
wa
Amen.
ولا لوسط
Yes,